dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan ni yéene kaay xëyandoo naka yéene kaay yu bëri naka coow li si mbedd mi coow li ci biir néegi coow li ci dëkk bi naka moom la ñu xëyee mu di transporteurs yi ak ñi nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko Adji Sarr Le Soleil yéene kaay dikkaat nag ci mise en œuvre jëm ci mesures yi nga xamante ni si moom la ñu teg rek ngir fexe rek ba jëlee fi l'accident yi état bi naka ci jamono ji taxaw tembe la def rek ngir appliquer boole mesures yi nga xamante jëlee woon nañ ko ci conseil interministériel beneen ci dogal nag itamit danañ fexe rek ba intensifier maanaam doole rek li nga xamante ni si moo di accès routier naka ak li nga xamante ni moo di contrôle permanent foofee naka ngir rek ñu fexe rek ba saytu naka chauffeur yi bu baax a baax grève des transporteurs car Ndiaga Ndiaye ñoom déserté nañ bu baax a baax Dakar Dem Dikk ak AFTU ñoo doon assurer transporteurs yi waaye naka difficilement noonu la yéenekaay bi di Soleil xëy fësale laas yéenekaay ci la xëy ne grève transporteurs yooyu naka jàpp leen le pays naka dañ ko paralysé ni ki démb ndax ca Kër Massar ay usagers désespérés maanaam ñàkk pexe naka kiri nañ seen raalu boor maanaam cooytu nañ foofu naka seen jafe-jafe yi nga xamante ne dund nañ ko gannaaw bi oto yi daal les grève Ziguinchor ni ki démb naka sengéem la def dee wet la def dara yëngatuut fa département bu Mbour naka au ralenti maanaam ñoon ñëpp naka jamono yi dara doxu fa moo d'ordre bi naka daanaka booy xool naka topp nañ ko bu baax a baax foofee ci diwaanu Fatick police bu Thiaroye interpellé na lu tollo juróomi doomi aadama Macky Sall na naka fi mu toll nii naka dootu wàccaat lekk ko mesures yu ñu jël nag yëpp la ñu dal dee teg nat koy jëfe ngir fexe rek ba l'accident yi jóge fi li ñu yaakaaroon ne jóge na fi te jógeegul fu naka moo di diggante Ousmane Sonko Adji Sarr mbir ma nag neewaat na coobooy naka ci mbirum yoon nag Walfadjri quotidien ca la xëy nee na naka traduit devant la chambre criminelle Sonko la mère des batailles nag ci jamono ji naka daanaka mbir mi ne léegi mu leer naka mbir maa ngay gën a gaaw ndax mbir moomee nag doyen des juges daal dina koy renvoyer te chambre criminelle Ousmane Sonko Adji Sarr Ndeye Khady Ndiaye daanu war a taxaw naka ci kanamu àttekat bi ñu àtte leen ngir xam naka mbir mi naka lay leere ci leen diggante yaama siif ak siifewuma jurisprudence bu Karim Wade ak Khalifa Sall Jean-Charles Biagui naka di analyste politique nag ne dina jafe si lool ñu dal koo def ak Ousmane Sonko le Sud Quotidien ci la dikkaat ci renvoi ak mise en accusation bi nga xamante ni moo ñeel mbirum Sweet Beauté boobee Sonko nag envoyé nañ ko devant la chambre criminelle nag maître Amata Thiam nag la mu xam moo di rek c'est le parquet qui fixe les dates d'audience nag maanaam date d'audience boobee la ñëpp bëgg a xam waaye xamaguñ ko waaye lu mu si doon li nag mbir moomee renvoyé nañ ko chambre criminelle yëpp enquête yéene kay xëy enquête ba gis nag mbirum Sweet Beauté nag procès toxique maanaam procès boo xamante ni daanaka booy xool tooke kese la ndaxte day am na si lu bëri loo xamante ni si bëri na ay jafe-jafe yoor yéene kaay naka mel nii nag lu mer dëgg nag ci mbir moomee jàpp ne mbir moom dañ koo copier coller rek waaye amul leen loo xamante ni am na ci dëgg bu ñuy renvoyer Ousmane Sonko ci kanamu chambre criminelle thèse ak foutaise dëgg nag moo am ci Sweet Beauté boobu yéene kaay bi ne procès boobee dañ ko décider depuis ba mu éclaté naka ci affaire judiciaire ci atum 2021 ab dossier boo xamante ni si bàyyil na tache noire maanaam gàkkal na bu baax a baax mbirum magistrature yéene kaay moo ko xëy fësal quotidien yéene kaay fësal leneen te Sonko Adji Sarr en position assise nag Ndeye Khady Ndiaye renvoyé nañ ko également ca procès bi l'observateur dikkaat ci loolee nag Adji Sarr ak Sonko nag l'acte final fii la ñu war a xam ne nag mbir mi nag dina jeex wala du jeex ñu xam nag dëggantaan kan moo tooñ ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr ci jamono jooje bés bi le jour dikkaat nag ci Sweet Beauté boobee nag bi nga xamante ni renvoyé nañ ko en procès le salon mène aux chambres fi ñu doon nag ci salon ba la nekkoon waaye jóge nañ foofee nag war a dem ca chambre ya loolee tax xanaa les fa yéene kaay dikkaat na nag ne mbir moomee la guerre est lancée guerre bi moom fi ñu doon yi taxaw na diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko Adji Sarr waaye itam ci beneen wàll ba mu ne la guerre lancée si diggante Cheikh Yérim Seck ak Ousmane Sonko gannaaw nag livre ba nga xamante ne bind na ko waaye nag lu bëri nag am na si loo xamante ni si neexul gaay nag loolee tax nag Tribune yéene kaay ne nouvel ouvrage bi nga xamante ni si Macky Sall face à l'histoire nag Cheikh Yérim Seck jot na koo bind jooru plainte nag ñoo dal dee ngàccu nag si ndoddu Cheikh Yérim Seck nag gannaaw capitaine Touré bi fi nekkoon ex gendarmerie nag jàppale nag ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko itam nee nag citation directe lay dóor journaliste bi ndax la mu wax ci livre ba lu bëri nag amul ci loo xamante ni si dëgg la Ousmane Sonko balaa fër Cheikh Yérim Seck si biir yéene kaay bi direct news maanaam yëkk na ko lu mel ne xamee nag ci page Facebook am ndax gis na ne lu bëri la mu wax ca moom nag amul den loo xamante ni si dëgg la Sonko Cheikh Yérim Seck nag sa trip ku nekk nag jàpp nga sa morom di yëkk lu mel ni xerem nag Ousmane Sonko nag ci page Facebook am nee na auteur livre boobee di Cheikh Yérim Seck nag dafa mal placé ngir wax rek ci wàllu mërs nag jëmale ci moom Cheikh Yérim Seck di ko tontu naan su ma naroon a wax nag ay wàllu mërs nag ay livre la mu laa lay bindal léegi ko moom di gën a yokku nag ci xar mi xaraw ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr soxna si Ndeye Khady Ndiaye nag ñoom ñëpp nag danoon taxaw nag ci chambre criminelle la question de l'ordonnance de prise en corps na écarté ki nga xamante ni moo di maître Mbengue nag avocat bu Ndeye Khady Ndiaye ne na dafay sàkku rek juge bi wax ko nag ci lan la fondé wu rek bu renvoyé loolee moom ci ab audience bëgg naa xam lan moo motivé loolu maître Etienne Dione moom avocat leader bu Pastef nee na nag ñu ngi doon xaar ab non-lieu waaye nag dinañ ñëw ak force ay argument yoo xamante ni dina mën a tax nag ñu plaider ki nga xamante ni moo di seen client bu wane ne moom laalewul taqewul ak lañ koy toppee maître El Hadji Diouf di avocat Adji Sarr nee na ab satisfaction dëgg la ci am ndax parti boobee nag sàkku na rek ñu def procès boobee en direct ci télévision su ko defee ñëpp xam anam mbir mi kan moo tooñ ak ku tooñul tàggat yaram wax ci CHAN bi nga xamante ni mooy am foofee ci Algérie ndàppale nag ni ki démb gaynde nag dañoo dermelu ci kanamu Uganda benn bal ci dara lañ leen door gannaaw nag ba ñu wanee ab jongante boo xamante ni nag daanaka dalul xel te gaynde góorgóor leen waaye maa ngi ko wuti ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jof ba ëllëg